maa ngi jantal mara bu njaxas gi Cheikh Waalo donc yàgg na kii préparé naa ko bu yàgg lii du dara lii ñi si kanam moo ci des ndax seer mu ko indee fi day daan incha allah ci kàttanu yàlla Touba laa jógee Touba ndax moom rek moo ma ko jaral keneen jëralu ma ko man njaxas gi rek laay topp moom laay ñaanal su ma ko indee fi day daan gars yi xam nañu ko xamu ko mul Cheikh Waalo waaye ñëpp xam nañu Cheikh Waalo Sonal Peur mi boo amee combat dama ciy jàpp bu baax ku bëree Grand Dakar dama ciy jàpp njaxas gi nag ay feemam du ma ko waxee ay feemam du ma ko waxee quoi secret du ma ko waxee mu ko waxee gars yi dañu koy jël naa ko bàyyi mafia bi mafia baa ngi nii yii mais yow est-ce que pare nga tey jii pour njaxas gi bëre presse waaye yàgg na kii amul kenn ku ma ko ñëwul fii xanaa boo mayee jël ku ko jël ma daan la loolu maa ko wax ku jël njaxas gi ma daan la ku jël njaxas gi ma daan la incha allah. njaxas gi bëre na ba pare. waaw yàlla def na mu am ndam. waaw waa Grand Dakar yëpp kontaan nañ ci léegi loo wax Lac Rose. Lac Rose dama koy ñaanal ndam Lac Rose dama koy ñaanal ndam gis naa ci moom loo xam ne nag su ko defee mën naa daan Jackson na tey diglu ko quoi en tant que man Touba laa jógee xam na am naa lu ma xam ci làmb waaw bu teeyee moom làmb ji Jackson amul dara ci làmb ji Lac Rose bu teeyee moom làmb ji ñëpp jël nañ favori bi jox ko Jackson waaye loolu du dara na tey rek bu teeyee rek suñu borom dana ko suturaal may ko dem incha allah ci kàttanu yàlla te yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na ko yàlla may ndam incha allah. waaw salaam. waaw sama teewaay mooy mbër Grand Dakar yi rek ñun Grand Dakar lañ am Grand Dakar la ñuy nooyoo te ñun ay jàmbaar lañ ñun Grand Dakar la ñuy nooyee am nañ fi façon mbër bu ne am nañ fi cigir am nañ fi ñeneen ak ñeneen am nañ fi ñoom sumbu ci waa am na yeneen booy yoo xam ne ñii fi talentueux yi di ñaan rek yàlla rek may ñu gudd fan jàppale booy yi comprendre nga booy yi mooy loolu man nag sama teewaay nag maa ngi si yoon bi maa ngi ñëw nag mooy loolu na gaay yi def loolu si xel bi na maa ngi teew te di ñaan waa Grand Dakar ñëpp ñu gën si jàpp bu baax a baax a baax a baax dafa fi am na ay jàmbaar quoi bu dee jàmbaar rek mu nekk Grand Dakar mais gars yi dama benn affaire si Grand Dakar pique bu may sànni nag gars yi dañ jàppale booy moo gën kii day toog fi di ne lii kii day toog fi di ne lee mais nañ jàppalante rek te yàlla tax bàyyi ñun Grand Dakar lañ am ñun Grand Dakar lañ dëkk bàyyi ñun Grand Dakar lañuy nooyee tu vois am na ay boo yoo xam ne ay jàmbaar la ñun taw ñu si yoole wu kenn NCB kase ñaatali Grand Dakar biscuiterie ñun ñoom rek la ñuy topp yaa may dégg yaay xool voilà mooy loolu di ñaanal ñëpp jàmm mooy sa gën kay yaa salaam di bëggati ñëpp di nuyu cikiri bu baax. bëggee maa ngi bëggee waa Grand Dakar yëpp maa ngi Alxuraan Karim xale mag ñëpp asalaamaaleykum papa. maa lay jaar. ginnaaw buñ la nuyoo di la jaajëfal bu baax a baax. waaw di la laaj tey la moo waral tey say tànk si biir stade bi nga xamante ne mooy Arène Nationale. waaw tey Gaston moo ñëwoon fii Gaston production ak Makan Mbengue Gaston nag papaam yàlla na ko yàlla yërëm te xaaru ko àjjana Gaston yàlla na ko yàlla xaaru àjjana Makan moo ñëwoon fii ñun ñu ngi si staff Gaston production Makan nag xale bu baax gis nga clap bi mooy troisième journée waaw nga combat bi tey si diggante Jackson ak Lac Rose. waaw mu doon lamb ji nga xamante ne lambu risque bu rëy la amateur yu bëri dinaan Jackson xale la bi nga xamante ne bu war a dem waaye Lac Rose dafa war a retrouver waat li nga xamante ne moo di ay supporteram ak i mbooloom tey lan nga gisee combat bi nga xamante ne moo dem si diggante Lac Rose ak Jackson. waaw danger la pour Lac Rose tey la ñu xam Lac Rose tey day dem wala day taxaw ndax Lac Rose am na jom am na fulla am na fayda te ndaanaan la dafa am na tax tuuti rek amoon blessure moo ko indil li lépp mais mi nga bëri koo xam ne Jackson booy bu nekk si yoon am fugg ñeme bërëm gaaw féroce la kon waaw njaga waaw kon Lac Rose dafa war a bàyyi xale bi bëre bi te xool ko déglu ko ndax moo ko expérience moo ko jiitu ci làmb te Jackson day xeex du xaar kon combat bu doy waar la kon nag Jackson na jox cër Lac Rose ndax du n'importe qui léegi yow pronostic bi. waaw bu doon pronostic bi 50-50 la wala 40-60 wala daal la nga war a doon. non 45 sur 50 rek. 45. waaw pour Lac Rose. 45 pour Lac Rose. 50 pour Jackson. ndax mooy xale. kon Jackson mooy favori. mooy favori légèrement. ban site la nii.
kii ban site la. A24 Grand Dakar. A24 Grand Dakar. kon ñu ngi ñaan yal na yàlla barkeel ko. en tout cas Lac Rose na ko jox cër. Lac Rose gaynde la am na jom te am na fulay lamb xam nañ ko te jàmbaar la de. waaw fii nag tey da nga gis lamb du rëy tey. da nga gis au niveau da nga def niw luk de Lac Rose niw luk. tey nga koy gis. niw luk Lac Rose waaw bul fàtte ne ku am doole dafa ñàkk démb. dafa am lu muy joué ci moom. tey deret moo ko bëri loo tey. ok. kon du yomb ci Jackson du yomb ci Jackson mais légèrement favori laa jox Jackson ndax mooy xale. jërëjëf papa merci beaucoup. yow kenn dootu la présenté si Grand Dakar donc tey mu doon lamb ji nga xamante ne lamb ju rëy pour ñun waa Grand Dakar NGBT tey lan nga xamante ne tey moom mooy enjeu bi nga xamante ne bu gën a mag si ki nga xamante ne moo di Lac Rose. waaw maa ngi lay bëgg di la ñaanal jàmm gaañ comme ni nga waxee rek ñun ñaari tali Grand Dakar bu série NGB lañ dëkk te deret boobu mooy daw suñu yaram quoi te Lac Rose dafa di mbër tey bu demee ba dugg ci lamb rek maanaam dafa am lu tax quoi day représenté drapeau NGB tey mu am bés bu mag waaw di rafetluwaat bu baax waa NGB seen taxawaay gis nañ nu mu taxawoo Lac Rose di wax ni Lac Rose na def ndànk rek tey ànd ak dal rek te xam ne ndaanaan lay bëre Jackson quoi te tey lamb dafa am ci moom yaakaar kay na nag tolof mun da ñàkk ci doomu aadama mais moom champion la jàmbaar la ba pare bañkat la bu defee ndànk rek song booy bi bañ a may booy fu mu xalaatee wala booy fu mu jàppee rek dina am dara na xeex ak booy bi sóoraale garde bi ci suuf mais champion la borom baax la tamit di ko ñaanal ndam parce que ñun Grand Dakar lañ dëkk quoi te Lac Rose premier combat ba nii dañ yàgg def stade def nañ choc sax ndax moom ba muy bëreeg moo di ante daanu ci mbotu mais loolu yëpp maanaam direct ñaari tali Grand Dakar rek mooy daw suñu yaram quoi di félicité bu baax njaxas gi Assane Tall njaxas gi na ko waa lamb bàyyi xel champion la 6 combats 6 victoire na ko waa lamb bàyyi xel booy bi tamit incha allahu rabi dina bokk ci ñiy téye lamb ci kanam noonu la demee nag quoi. dina posé dernière question bi nga xamante ne moom la amateur yëpp di wax. ñu si bëri ñu ne Jackson xale la moom lañ jox favori avec 55 pour cent ñu jox nga xamante mooy Lac Rose 45 pour cent donc démb ñu am défaite tey Lac Rose lan la war a mën a bëree tey lan la war a mën a bëree. waaw li mu mën a bëree rek mooy maanaam bu mu bëree pression quoi na ànd ak dal la quoi Pam Doy combat bi jàll na passé na na xam ne moom mooy bëree bu bëree waale loolu rek lu baax ci moom quoi na concentré wu te xam ne maanaam Jackson jaaxalu ko Lac Rose am na takkusaan bu nekk bëre ak ay ndaanaan kon Jackson du ko jaaxal quoi na concentré wu rek xam rek bëre yàlla sunu borom may ko ndam loolu la quoi jërëjëf.